bismillahi irrahmani irrahim wal asr inna al insana lafi xusr illa alladina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr sadaqa allahu al azim. loolu ne assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ñu leen di nuyu te di leen sant bi julli ci daje bi ñu daje fii ngir yàlla ak yonent bi ak waxtaane lislaam donte seen bopp ngeen dikkalit jëf bu baax bi nekk sant war na ca. li ñu bëgg a waxtaane di al insaan wa asraaru diin, doomu aadama ak mbóoti diine, maanaam secret diine. lan moo tax suñu borom jaam yi mu sàkk ak ñu ñu toll ci xeeti mbindeef mu tànn ci doomu aadama, lan moo tax mu doxale digganteem ak doomu aadama loo xam ne doxalewu ko digganteem ak ñeneen ñi mu bind, lan mooy bérébu doomu aadama ci diggante bindeef yu bari yu wuute yooyu. loolu mooy li nga xam ne ci leen bëgg a waxtaane te mas nañ ci waxtaane xamatuma sax fii la wala feneen ci conférence ñu waxoon ne aadama mi nga xam ne mooy bàyyi doomu aadama yépp ba tax ñu tudde leen doomu aadama, muy nit ci njëkk bi ko suñu borom bindee te sant malaayika yi ñu sujjóot ci moom. aadama di njaxase lépp li suñu borom bind mu fab ca def ci aadama ba tax li nekk ci aadama nekkul ci menn mbindeef mu dul nit, ba tax aadama moomu mën a nekk xalifatullahi fil ardi, mën a wuutu yàlla ci kaw suuf. kon li nekk ci aadama nekkul ci malaayika, nekkul ci jinne, nekkul ci rab, nekkul ci asamaan. loolu moo waral bi suñu borom ne inna aradna lamanata ala samawati wal ardi wal jibali fa abayna an yaxmilnaha wa asfaqna minha wa xamalaha al insanu da ci teg muy nekkoon innahu kaana zaluman jahulan. ni ci kóllëreel diine kàttanu man koo yenu matal ko na mu waree bi ko suñu borom wanee asamaaw yi dañoo tiit ne nun attanuñu ko, mu won ko suuf yi ñu tiit dellu gannaaw ne nun mënuñu ko. lépp lu gën a dëgër ci mbindeefam gën ci am kàttan daw dellu gannaaw ndax ragal yan bu réy boobule. nit ne moom àttan na ko te dana ko yenu te dana ko matal. la tàmbalee ci yawma alastu bi rabbikum ba si nu toll doomu aadama yenu amaanatu diini, yàlla teg ci ne innahu kaana zaluman jahulan. doomu aadama de ku mën a tooñ boppam la te ku réere boroomam la. loolu tax doomu aadama li ci gën a ñaar ñi unsur yi ci gën a itteel muy li ñu tuddee madda ak li ñu tuddee ruux mu di matière ak esprit. ñaar yooyu tax laqad xalaqna al insana fi ahsani taqwimin summa radadnahu asfala safilina mën a daw ci kawam. muy li gën a fort ci li yàlla bind mu di ruux mu di ko wax esprit, ba ci li gën a suufe mu di luy wax matière al madda, doomu aadama boole ko mu di résumé. loolu tax doomu aadama yenu amaanatu diine, maanaam kóllëreel taxawee diine. bii aadama wàccee sunu borom tàmbali def ko mu di yonent. aadama ci ñan lañ ko yónni woon? ñi mu jur. bu nu fàttalee ne bi yàlla xamalee malaayika yi ne leen suuf sii kat fekk bind na ko lu yàgg wàcc ci ay malaayika ñu di ci jaamu yàlla, ba mu xëy ne leen dama ci fas yéenee wàcce xalifa. ñu xam ne xalifa maanaam kii wuutu yàlla ci kaw suuf yu bari lay boole, dafay am loo xam ne malaayika yi amu ko. bi ñu seetee ba gis ci lawhul mahfuz allo ji nga xam ne ci lu suñu borom bind lépp lu commencé ci fa mu njëkk a bindee ba fi saa di taxaw, ñu gis ca melaw nit xam ne dana tooñ, dana génne sobe ci kaw suuf, dana fàtte boromam, dana dëng ndax seet bu ko yàllay seet ndax li mu waxoon ne bale dëgg la ci moom wala déet. malaaka yi ne suñu borom ndax da ngay wàcc ci kaw suuf su sell si jëmm joo xam ne daf fi indi sobe di fi def bàkkaar, te nun ñi nga xam ne yaa ngi bind ci leer rek mënunoo def bàkkaar, mënunoo tooñ, mënunu laa fàtte nga bàyyiru fi. suñu borom ne leen xam naa lu ngeen xamul.
buñ demee ba ci kanam daan waxtaane loolu suñu borom junj ci ne leen xam naa lu ngeen xamul ak lan moo tax nit ki mën a wutu yàlla ci kaw suuf te malaaka mënu ko leneen mënu ko suñu borom kon ba mu yónnee aadama muy yonent bi njëkk mu am ay doom mu teg leen ci yoonu yàlla doom yi ak sët yi ay yonent di ci juddu ba bi ñu agsee ci jamono yonent bu ñuy wax Idrissa daañu wax ne mooy ci njëkk a bind mooy ki nga xam moo njëkk a fab xalima rëdd ndax mbind bokk na ci yi nga xam ne ilham la mën a doon maanaam yeekeewal suñu borom daf koy sànni ci xolu doomu aadama bañ ca jógee nag doomu aadama mën naa toppandoo dem sos yeneen i mbind waaye mbind bi ñu njëkk a wàccee ci Idrissa la moom la bind yi wax Idrissa moomu ba ci nooxin ba ci Moussa alayhi salaatu wasalaam loolu ñu tuddee ko anbiya yi jiitu yonent yooyu bu ñu daan ñëw kenn ku ci nekk biñ la yónnee da ngay fekk fa nit ñi fa seen xel tolloogun ak fa seen maanaam li ñu tuddee civilisation ak seen i xalaat ak façon moo ñuy dundee ñu indi la diine joo xam ne dafay dëppoog loola tolloog moom képp buñ fa weesoo boobu yonent la mu indi woon civilisation doomu aadama weesu na ko xelam ak ñoram ci kaw adduna ak yi muy gis mu di ko jàngal ak yi muy ballalu dana tax mu weesu maanaam melo woowu yeneen yonent suñu borom yónni leen ñu ñëw ba nga xam ne buñ ko seetee li ko tàmbalee ci yonent yooyu jëkkoon ci ba ci diine yahud dafa tolloog xelum buñ seetee humanité maanaam ak insaniye nit lépp ci fam tàmbalee ba fi mu yemi buñ ko jàppoon muy génn jëmmi nit dañ naan diine yooyu dafa ñëw fekk doomu aadama di xaleel ñu tolloog xelam ci ni ñu koy jëfandikoo ñu tolloog xelam bi mu fi weesoo ba christianisme maanaam li ñuy wax diine nasaraan ñëw dafa fekk doomu aadama toll ci li ñuy wax adolescence toll ci waxtu waxambaaneem ba tey xelam ñoragul l'islam moo dajeek ci doomu aadama ñore ba àgg fa mu war a àgg yépp loolu moo tax l'islam mat mu gën a mat ci diine yépp yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na ana ka labinatin min binaa'i nubuwwa sallallahu taala alayhi wa sallam mu ngi demee ne nee na tabax boo xam ne dañ koo tabax ba mu def mbaar mi ci kaw li koy muur ma ñëw mëdd ko maanaam ma ñëw sottali ko kon li nekkoon ci diine yahudiya ak li nekkoon ci diine nasraniya ak nekk ak la ca néew lépp l'islam daf koo boole ndax li doomu aadama àgg ci ak ñoram àgg ci ak matam ndax diine yooyu yëpp xam nañ ne bu ñu daan yonante ya ko daan indi xamuñu këyit booba dañu daan bind ci ay dëj di yett garab di ca bind ay alluwa di muy nekk loo xam ne lu diis la waxtu woo xamee ne maanaam inondation mbënn yi ñu daan wax yi daan faral a xew ci jamono boobee di yóbbu lël doomu aadama fab lépp lu mu amoon daf daan yóbbu téere yooyu le naka noonu lakk yi nga xam ne ay daay la daf daan lël doomu aadama mu daw matériel bu diis boobu du ko mën a yóbbaale mu di ko fat mu di ko ñàkk bu ko ñàkkee faaw suñu borom yónni ci beneen yonent bu fàttali la nga xam ne moom la yonent ba ko jiitu woon la mu jàngale woon te ñu ñàkk ko bu dikkee wax naa ne diine moom it ñaari xeet la ñaari xaaj ñi benn xaaj bu njëkk bi mooy lépp loo xam ne dafa aaju ci li nga war a fas fi nga war a féetale yàlla ak fi nga war a teg ndigalam ak yi nga xam ne téere yi wax nañ ne lu am la te gisuñu ko suñu bët na nga ko war a gëmee ak melo yante war a fas ñaareel bi mooy doomu aadama ni muy nekk ci kaw suuf digganteem ak boppam digganteem ak moroomam digganteem ak maanaam jamaadaat yi ci adduna tam war koo jëfandikoo diine ñëw atteel ko loolu la ñu tuddee sharia léegi tawxiid lii du sharia tawxiid nag xam nga ni moom du soppiku ni ngay fase ne yàlla kenn dong la amul ndey amul baay kenn sàkku ko sàkkul boppam itam te jekkiwul jekki am naka jekk daf ko fekkoon muy abadi di azali di qadim nga xam ne amul bidaaya amul nihaaya loolu diine yépp indi nañ ko waaye li nga xam ne tey bu nuy jaayante ak bu nuy jëndante ni ñu ko tëralee loolu luy soppiku la ci soppiku dundub nit ñi naka noonu itam sama diggante ak sama morom mu mënti doon naka noonu li may lekk lii xaraam na lii dagan na te tëral ko loolu mooy sharia législation mooy loolu wutin bokkul ak tawhid bi wax naa leen ne loolu nga xam ne moom lañ tuddee législation te mooy atte doomu aadama bi ci kaw digganteem ak moroomam ak yi muy jëfandikoo yépp loolu luy mën a soppiku la ndax dundu doomu aadama day soppiku loolu waxoon naa ko
kon nag ci loolu nu seet ne diine bi nga xamee ne doomu aadama engagé na ne nangu na ko attan na ko te dana ko yenu léegi muy téere bu ñu bind di ko fa négee ëllëg di ko seet nag ba xam loolu mu waxoon ne mën na koo matal te nangu woon ko dana ko matal wala déet ci loolu kon diine ay sekkareem doomu aadama daf ko war a njëkk a xam ndax lépp looy jëfandikoo te xamuloo lu ko tax a jóg ak lu muy jëriñ ak na muy jëriñe ak fu muy yàqoo ak lu koy yàq sa njëriñ dana ci néew waaye waxtu woo ko xamee te jéem koo jëfee sa njëriñ dana bari boo xam ne amul fu mu yëmi bu ñu seetee ci ay ibaadaat yi maanaam yi nga xam ne moom la lislaam tëral ci ay jëfandikoo nu du ko jëfee benn tàmbalee ca fa nit ki duggee ci lislaam muy ñaari baati seede yi muy wax ne ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah nga nangu ne yàlla benn buur la boo xam ne moom rek a yeyoo jaamu te ku ko jaamu jaamu ga jëriñ la ku ko jaamuwul ñàkk jaamu ga lor la loolu nga fas ko ci sa xol wax ko ci sa lamiñ jëfe ko nangu itam ne Muhammad alayhi salaatu wasalaam suñu borom ko yónni ab jaamam la bu mu yónni ci mbindeef yi loolu muy ñaari baat yooyu boo ko seede wax ko mooy ponk bi njëkk ci lislaam gannaaw mu la ca topp iqaamu salaat yi mooy taxawal julli nag bu fekkente ne waxtu dafa jot nu fab ndox mu sell moo xam ne soppikuwul ci meloom soppikuwul ci xetam soppikuwul itam ci caftaam nu jàppe ko ci nu lislaam digale nu jàpp ba noppi kàbbar jublu penku julli def position yi maanaam sa dëkk si géej këpp sa géej yépp ni ñu ko waxee am na bu ñu yemee foofu dafa mel ne jëmm joo xam ne ruux nekku ca jëmm nag bu amul ruux yaakaar naa ne njëriñam dana néew léegi danoo war a seet lan mooy ruux gi lan moo tax ñu sant nu julli ndax yàlla amul soxla ci nit ku taxaw jonkan sukk këpp jëm ci suuf rek jóg taxawaat loolu du dara am na lu nekk ci biir bu ñu seetee ne yonent yi alayhimu salaatu wassalaam dañu mel ne que ay docteur mbindeef yépp maanaam doomu aadama yépp way feebar lañu dañoo nekk ci hôpital léegi docteur bi bu ñëwee di faj nit ki bu ko seetee ba xam feebaram xam léppam xam la koy war a faj xam li koy faj itam ci wan melo la ko koy joxe xam waxtu yam ko koy joxe kooku ci nga xam ne moom la ñuy faj li ko gën a itteel ci jamono ji ci waxtu woowu mooy na jëfandikoo liñ ko sant rek nañ ko jëfe bu bëggee wér bu fa jógee nag soog a seet moom ban xeet ak ban xeet la dajale mooñ ko muy garab sàngam lu tax mu ràññal ma ko ne waxtu sàngam nga koy jëfandikoo waxtu sàngam doo ko jëfandikoo lu tax mu ne ma boo ko defee nangam yoon nga koy def ci waxtu sàngam nangam yoon nga koy def loolu leneen la waaye ci feebar moom dafa war a njëkkee ximtoo jëfandikoo garab gi ba noppi bu fa jógee nag mu soog nag seet googu nag moo ëmb njëriñ li loolu moo tax daanañu ci dem ci kanam ñu wax ne innama yaxsha allah min ibadihi al ulama wax itam ci ay hadis yu bari nga neelal xam nit ki bu fekkee ne kàbbar na waxtu yi mu jàpp na ba noppi allahu akbar ji muy wax jublu penku fas yéene foofu armal lan la tekki armal mooy dugg ci dara léegi yaa nga woon ci bitti dugg nga ci néeg bi léegi ameetoo dara ci àtte bitti àtte néeg bi rek nga amee doomu aadama jikkoon waxtu jóge taxawal jublu penku xam ne léegi kàppar rek ko defee yëkkati ñaari loxoom wax na ne bàyyi na lépp luy adduna xelam waratu la dellu ci adduna daf ko war a bàyyi ba mu sell léegi mu jublu ci boromam xam ne te mu seede ne mu ngi taxaw ci kanam yàlla mu teewlu ci xolam màggug suñu borom tabaraka wa taala xam ne mu ngi déeyaaleeg buur bi nga xam ne moo ko sàkk te moom léppam te fu ko neex jëme fa te lii la ko sant mu teewlu ko ci bi mu tàmbalee ba muy àggal waxtu woo xam ne kabar na kabar boobu jublu penku mu ngi jàng alquran fatihatul kitab lay njëkk a jàng saar woowu nga xam ne moo ubbi téere bi njëkku la wàcc waaye moo ubbi nag mooy lan mooy caabi waxtu woo xam ne taxaw nga kabar nga jàng boo jàngoon junni saar te njëkki woo fatihatul kitab amuloo julli ndax yaa ngi mel ne ku bëgg a dugg ci néeg boo xam ne kenn ubbiwu ko boo jàngee fatihatul kitab ak saar yi topp yaa ngi teewlu ne lii ngay waxi suñu borom bu sell bi te suñu borom azza wa jalla ci boppam moo ko njëkk a wax malaaka yi soog koo wax
yonente wax ko jullit ñëpp di ko wax nga yëg ne yaa ngi tudd kon lu am solo lu am maanaa alquran nekkul mbindeef nekkul loo xam ne lii dafa sotu nekkul loo xam ne itam dafa am yemukaay nga teewlu loolu lépp kon yaa ngi déeyaaleeg suñu borom yaa ngi taxaw ci kanamam di wax ay waxam waxtu woo xamee ne jeexal nga fatiha ak saar wi rukkoo bi ngay rukkoo ni ngay sëggee da ngay wane ne damm nga sa bopp ci kanam màggu yàlla gi nga teewlu loolu le fas ko ni nga jàpp ci sa ñaari bëti woom na nga fas ak toroxlu boobu nga fiy fas boo siggiwaatee ba taxaw boo këppee sa jë dara du xarab ci fab li gën a tedd ci nit ki te mooy kanam gi jébi bakkan bi mu këpp ko ci suuf li gën a suufee li nga xam ne ci la nit ñi dëgg du dara lu du toroxlu da ngay wane ne wàcc nga ngir seede sa màggu borom wane ne yow mii doo dara ta suuf si ci nga jëm nga siggi ba ak maanaam ba jëfi julli yëpp jeex dafa ruux ji moo di teewlu bi nga war a teewlu ne yaa ngi taxaw ci kanamu rabbul izzati azza wa jalla nga seede loolu ci sa xol te bañ koo bàyyi bul dellu mukk sax say xalaat ci àdduna bis boo xamee ne nag nit ki dafa jekki woon waxtu wu ko neexee mu ngi xalaat mbiri àddunaam ba julli jot du ko mën mukk nit ki daf koy war a tàmm ci fudul julli fa man yafaluhu fi xayri salaati la yafaluhu fi salaati képp koo xam ne doo jéem a teewlu ci lu dul julli bu julli ñëwee it doo mën a teewlu nee ñu sallallahu taala wa sallam mas na wax saxaaba yi ne leen ku ci mën a julli ba àggale te sa xel bu dem mukk ci àdduna dara lu jëm ci àdduna riwaay yu bare ñii ne Ali Abi Talib ñii ne Abubakar ni Siddiq radiyallahu anhuma julli ba àggale ñii wax ne lam leen digoon ay xar la géttu xar ñii ne gëléem la ñaari gëléem la mun leen da ngeen ci fab genn ñenn ñi ne dafa kenn ci bi mu jullee ba noppi muy Abubakarin wala muy Alin bi mu demee ba ci digg bi bay bëgg a sëlmal dafa ne waaw ñaari gëléem xelam dafa ne ñaari gëléem yi bu ma ci war a jox kon xelam dem na ci àdduna ñii ne déedéet dafa wax ne man yan buum laay yóbboo xar yi ndax ñii ne guñu ma loolu itam dafa wane ne rek jafe na waaye doomu aadama loolu maanaam li ñu tuddee apprentissage la njàng la moo xam ne nit ki daf ko war a def ci xolam balay jullee ñëw bu julli ñëwee itam ndax nit ki julli gi ba mu tàmbalee ba muy sëlmal fépp foo fi xamee ne xelam génn na ci loolu xelam dem na ci mbiri àdduna rek booba nit ki duñ ko fay loolu ci diggante bi kon bu fekkee ne ba mu kàbbaree mu ngi xalaat mbiri dépense am wala bor bu mu amee wala ku mu jotee loon dara booba muy sëlmal julli ba du ci am dara loolu moo tax alayhi salaatu wasalaam ne na xam doomu aadama dina julli ba noppi te duñ ko bindal sax genn wàll bi duñ ko bindal sax kaar ba duñ ko bindal sax fukkeel ba loolu wane ne ñaari nit mën nañoo bokk julli ñaari rakka fii ñu fay ko ci yool bu toll ne diggante asamaan ak suuf fii du ci am dara mu am ci mbugal ndax xalaat yooyu bu fekkee nit ki teewlu ko daf ci dul am dara ci fay bu fekkee nag melaw zahir yi nag daf koo wàññi ni ki tey ni mu war a këpp jéem na mu fa war a defee ci daal ak tumaaniina maanaam yàggaay ba mu fa war a yàggaay dafa cof rek na ganaar guy gës kooku moom sàcc la sàcc ci julli nag sàcc ci àlla la ko gën a dagan kooku moom mbugal la cay am bu ñu seetee daa nga gis ne julli neñ azamul ibadati mooy jaamu yépp jaamu gi ci gën a màgg mooy julli loolu moo tax ñu ne yawmal qiyam nit ki bu ñu indee jëfam mu toll ne ay angaar itam bala ñuy seet dara julli la ñuy njëkk a seet su fekkee ne sellal na julli ñu seet li ci des lépp lu ci baax ñu nangu ko su fekkee ne nag sellalul julli du ñu seet daraam dañ koy taxañ xëpp ko ciy bët sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha nee na Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam daana toog di waxtaan ak ñun waaye bu waxtu julli jotee rek day mel ne xamatunu dafay daal di def ne bërët rek wan nu gannaaw dootuñu faale mel ne xamatunu daal di jublu ci julli gi julli dafay mat di teewlu balay jot sax ndax neenu yawmal qiyaam dana am gaa yoo xam ne bu ñu dajee ci béréb ba seeni xar kanam day leere ni biddiw buñ leen laajee ana lan moo leen jox leer gi ñu ne nun day bu masaan dégg nodd bi rek waaxu nañ wuti jàkka ja ñeneen ñëw seeni xar kanam mel ne weer wu mag ci guddi fukki fan ak ñeent biñ leen laajee lu ko waral dañu ne nun daal bu ñu dañu daan jàpp di xaru nag waxtu wi fekk waxtu wi jotagul ñu jàpp di ko nekk ñu ñëw seen xar kanam mel ne jant bi ci leeraay biñ leen laajee lu ñu ngeen daan jëfee dañu ne nun nodd gaa ngi nu daan fekk ci biir jàkka ja te dañu daan teewlu kon julli bokk na ci yi nga xam ne mooy yi gën a màgg ci lislaam julli la ñuy seete ci jullit la ci du jullit te julli nga manqué ci dara lim la mën a lor amul dara leneen lu la ko mën a lor am na téere bu ñuy wax tuhfatul mardiya wax nañ ci ne Moussa alayhi salaatu wasalaam benn jigéen dafa mës a ñëw fekk ko ci néegam ne ko man de waay damaa def lu bon dégg nga ndax daal xaw ma sax suñu borom dana ma mën a baal li ma def wala déet mu ne ko li nga def lan la mu ne ko
dama moy ba noppi rey doom ji yonent yàlla Musaa tiit daw génn néeg bi ne ndax defe ne xëy na léegi mbugal wàcc asamaan boole leen ci ñoom ñaar bi mu dàqee jigéen ji ba mu dem suñu borom dal di koy wax ci wax yu ne ko yow day li nga def lu rëy la xanaa xamuloo ne kooku li mu def lépp bàyyi jullee ko gën a bon te bis bu ne ngay dajeeg ñu bàyyi julli te du ma wàcc mbugal lakk leen boole la ca yonent yàlla Musaa dal di tuub woowaat ko mu ne ko déedéet da nga ko war a xamal yoon boo ko xamalee yoon xëy na dina ko bàyyi waaye bu ko daw léegi nit bu la dikkalee ci jaaxleem da nga war a seet mbiram ndax ci dem ba jàjju ba ragal ngir li mu jëf fas yéenee génn di laaj ku ko ci tane kooku bu ñëwee nga gën koo doon nit it yow dafa mel ne tu nafsiru wala tu bashiru suñu borom yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne bashiru wala tu nafsiru nit ñi da ngeen leen di xemmem loo lislaam waaye bu leen ko diisalal di leen dàq loolu moo tax julli suñu borom dafa ne fa xalaf min ba'dihim xalfun adaa'u salata wa taba'u shahawati fa sawfa yalqawna ghayyan al ghayyu xuur la ñu ne ab teen bu nekk ci safara ñu nee ñu ñi bàyyi julli rek ñoo cay dem gaa nee ñu safara ci boppam dafay muslu ci xur woowule xur woo ci boppam teen nga ca boo xam ne xur woo ci boppam day muslu ca teen ba teen boobale jaana nga ca joo xam ne moom itam dafay muslu ci moom te ki nga xam ne bàyyi na julli ak ki nga xam ne dafa toppatoo ba am xam-xam ba noppi di def lu ko neex ñoom ñaar la ñu ne ñoo jëm ca biiru jaan ja léegi kon julli war na noo xam fan lañ ko teg yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ndax kenn ci yéen su amoon ak dex ci bunt néegam bis bu nekk mu sangu ca juróomi yoon ndax tilim dana des ak moom ci moom ñu ne ko déedéet mu ne leen julli juróom noonu la demee inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar doomu aadama waxtu woo xamee ne jox na julli xàqam sunu bo day jóge ci julli ga mel ni ko ndeyam jure woon ci ñàkk bàkkaar ndax julli itam dafay tax dootu def lu bon dootu neex ci xolam te lu baax rek mooy neex ci xolam julli nag bala nga koy mën a sellal faw sa biir bi nga lekk ci lu dagan wala sa yaram bi nga sol ci lu dagan ndax lu xaraam dafay ñoddi lu xaraam bépp lekk gu léwul day xëcc bàkkaar nee ñu kul ma shi'ta taf'al mislahu wa xaalilan man shi'ta taxdu shakla boo dee def lu la neex lekk bàkkaar bu ne da nga koy jëf boo dee jot def itam koo jot xaritoog moom jëf ju bon ji nekk de jombul ci yow da nga koy jëfe kon julli moom bokk na ci li nga xam ne war na noo fas ne mooy bu fekkee l'islam néeg la bunt bi mooy julli su ne génne ci l'islam waaye l'islam konk yi daan wax ne juróom la wax nañu léegi ñaari baati seede yi ne engagement la wax nañu julli du jeex sax waaye waxtaan wi dafay war a gudd te yaakaar naa ne bu fekkee ne topp nañ ko yeneen yi ci des yu am solo la te kon duñ ci mën a àgg ndax jamono ji duñu ko may waaye gannaaw julli koor a ngi fi xaj a ngi fi jihaad a ngi fi gannaaw jihaad sàkku xam-xam a ngi fi ak yu dul ak asaka te yooyu yëpp war nañ leen a waxtaane bala ñuy dem ci te mbir xam-xam lu gudd la kon nu bàyyi foofu julli gannaaw suñu borom dafa wax ne wa iqaami salaati wa itaa zakati julli benn la ci gannaaw bi ñu tuddee ñaari baati seede ñi aj ci la ñu tàmbalee ci asaka ndax suñu borom moom la ci teg iqaami salaati wa itaa zakati asaka mooy lan asaka mooy xaaj bu ñu la sant nga di ko fab ci sa alal di ko joxe wax nañ la fan la alal ji tollu ba nga war ko caa génne wax nañ la li nga ciy jël ñaata la toll mu ngi ci téere fiq yi du fi xaj wax nañ la itam ban waxtu nga koy génne boo ko génnee wax nañ la kan nga koy jox li nga xam ne mooñ tax a toog fii rek moo di wax lan mooy roox gi lan mooy njëriñ li lan moo tax ñu di ko def léegi bu ngeen fi jógee nag bu ngeen fekkee borom xam-xam yi nga xam ne toppatoo nañ fiq yi lu ci nekk bu ngeen ko laajee daañu leen ko wax asaka ci alal lañ koy génne alal mooy lan nee ñu almaalu shaqiqatu ruux shaqiq la ci ruux shaqiq mooy lan mooy koo bokkal ndey ak baay kon alal dafa mel ni moo ko ruux ñoo bokk ndey ak baay ci nit alal dafa sax ci xol te xol nanu seet xol mooy lan xol mooy bérébu ngëm mooy bérébu iman kon nag béréb bu ko ñaar dee xëccoo te ñaar ñi bokkuñu fu ñu jëm war nañu seet mbiram gannaaw alal ci xol la sax
te dafay jéem a occupé lépp maanaam dafay jéem a jël xol bi yëpp te liimaan itam ci xol la war a sax te dafa war a jël xol bi lépp kon ñoom ñaar nañu seet naka nañ lañ war a toogee ndax alal dafa am luñ ci tuddee daruriya ak loo ci xam ne moom nekkul daruriya doomu aadama bi rek lay soob am na li daruriya mooy li nga xam ne mënu la ñàkk nit feeg mu ngi dund ci àdduna am na loo xam ne mënu koo ñàkk te su ko amul war na ci moom diina ci boppam sant na ko mu jóg wuti ko waaye am na foo xam ne bu ko amee la mu am bu ca yemee li ci def moom moo ko mën a ci bànneexu boppam bu ko neexee mu sàkk ko bu ko neexee mu bañ ko sàkku l'islam daal santatu ko ci dara léegi nag dañuy seet waxuñu xaaj bu njëkk bi nga xam ne mënu la ñàkk waaye xaaj bi nga xam ne mën na ñàkk mën na am ci doomu aadama ju nekk ndax nit ñi dañoo wuute ay wërsëg daañu ko waxtaanee suñu borom noppi na ci wërsëg daan wax ban xeet la gannaaw alal noonu la saxee ci xol da ngeen fàttaliku ne Ibrahima nabiyullah alayhi salaatu wasalaam yonent la boo xam ne amoon na doom joo xam ne werante nañ ñi naan Isxaaqa la ñi naan Ismaila la bëggoon na ko bëgg koo xam ne saxoon na ci xolam ndax li mu xamoon ne doomam ji yonent la dégg nga tam xamoon na ko ne itam ci saalixoon yi la bokk ku doy waar la bëgg jum ko bëgg moo nekk na ci xolam te fekk bëgg jum bëgg yàlla ak gëm jum ko gëm nekk ci xolam suñ boroom nag dafa fiir buggul la bokk ak xol dara buggul moom lu bokk ak dara xol dafa bëgg moom rek moom ko suñ boroom gannaaw Ibrahima yonent la suñ boroom digal ko ne ko na nga rey sa doom ji ndax di ko seetlu loolu lan la mooy li ñuy wax sacrifice xam nga nu ñu ko mën a waxee ci wolof tadhiya léegi mooy nga seet li nga gën a bëgg nga di ko tàggoog moom ak meloo tàggoog mu mën a doon ngir leneen lu tax leneen loola ko loolu dafa wane ne kon léegi nga gën a bëgg masalan tey su fekkee ne da ngaa bëgg a àgg fee ngir di fa seet ndàmbal alal waaye ci diggante bi am na fi ndàmbal alal loo xam ne boo ko yàqul doo mën a àgg ca lee nga dal di fab almet ko sa teg ci lii wala nga toj ko ngir bëgg a àgg ca lee kon dafa wane ne lële moo la gënal léegi itam lépp li nga bëgg boo ko dee yàq wala nga di ko rey wala ngay tàggoog moom ngir bëgg leneen loola nay muy yàlla dafa wane ne yàlla moo la gënal lii loolu moo tax Ibrahima ñu sant ko mu rey doom jooju Ismaïla daañu jàng ci téere yi ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne woon na raaytu Abdurahman ibn Awf yadxulul jannata habwan Abdurahman ibn Awf ci saxaabi yoon yi la bokkoon ñu àndoon ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yonente bi ne gis naa ko muy raam di dugg àjjana bi ñu seetee loolu lu ko waral Abdurahman ibn Awf dafa nekkoon nit ku bari alal lool ba mu bari alal waxoon naa ne ci xol la sax iman itam ci xol la sax Abdurahman ibn Awf bokk na ci fukk ñii yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ñii seen àjjana wóor na ma xamal na leen ko ne leen da ngeen dem àjjana da nga bariwaayu alal ji nag di xëccoo ngëm gi ñuy xëccoo xol bi ñaar bu ñuy xëccoo ci ëpp doole mooy wat waaye bu fekkee ne ëpp na ko doole lool dana ko wat gu gaaw dana ko diri gu gaaw bu fekkee nag tuuti la ko ëpp doole dana ko diri gu yéex mën naa mel ne raam loolu moo tax iman gi moo nopp ci xolu Abdurahman ibn Awf iman ja bànneexu ngëm gi moo not bànneexu alal ja moo tax ngëm gi di ko wat jëmee ko àjjana waaye alal ji déndoo gi nga koy déndoo moom tax na muy yeex ba mel ne kuy raam bi nga xam ne alayhi salaatu wasalaam wax na loolu le Abdurahman ibn Awf dégg ko dafa dal di fekk ngoon dafa jot jur goo xam ne dafa fees Madina fees mbedd yëpp di ñëw ñu laaj ku ko moom mu ne Abdurahman ibn Awf bi nga xam ne dégg na wax yonente boobu alayhi salaatu wasalaam mu dal di joxe loolu lépp ci yoonu yàlla kon bu ñu seetee mbirum asaka moom tax di wax dama bëgg a wax rek ne lu metti la ci doomu aadama muy yëkkati alalam di ko def fenn loolu bu fekkee ne mi ngi koy def te ndigalal yàllaa tax lii dafa xam li tax mu di ko jëf la muy jëriñ ak li mu koy dikkal ëllëg xam buur bi ko digal bu koy def dana woyof ci moom te dana woyof ci xolam rawatina boo xamee ne xam na yool bi ñu ko ci dig mu toll mu xam itam mbugal mi nga xam ne moom lañ ko dig ci mu ñàkk koo def lu mu toll suñu borom nee na ci alquran والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم يوم يحمى عليها في نار جهنم